nga jàll waaye boy njogu jógal waaye njogu ah maaleykum salaam gu daanaka moom waaw dama café nag ne jàllo sama café bi ma jëkko jox wàññee si dugg comme si population Sénégal wàññee yooyu si lañ bokk kay ba boo tegee café ñu ñëw sooy lekk mango ñu ñëw yaa ba suus fay doing comme ñun population bi kay ñoo wàññee yooyu ñoo ko bokk kay ah ak gunóor yi mënoo naan café mënoo lekk mango kon kan ah assainissement boo amoon wàññi ñëw assainissement boo amoon yoo du am palu du am la moo tax palu du am parce que ndox yii la xoolal lii 4 semaines ngi fii la taal lii ngay gis nii lii du benn nit ñi lii du benn nit ñi waaye may ma ñëw waaw may ma ñëw waaw may ma ñëw parce que uy jox sama café gi balaa wàññi siy dugg comme si population lañu bokk ma ñëw guux sama gars yi ma train du ma jóg saay tax ma jóg bundu bi xam nga lu metti Macky Sall ko war a jaamu yàlla la xam nga Macky Sall war a jaamu yàlla ndax ma déglu ma gën a bul dem xam nga dama war a jaamu yàlla da doon dem fële Macky Sall da doon dem àll ba fa la doon dem oto bi tàkk dëju kan dëju tànnoor ah xam nga doon dem oto bi tàkk mu génn daw def marche arrière man xamoon ne sa mën na reculer noonu mais gis nga bi muy dem fële inauguration bi gis nga oto yu mu indi 4x4 yu njool yoo xam ne di seetloo ko amu leen seetlu yu bees gis nga xam nga dafa ragal dee yàlla nag loolu xam nga ko jox xam nga bu muy dem dëju tànnoor mu tàkk noonu xam nga lu ko yàlla jox carton jaune xam nga yàlla day jox carton jaune rouge bi nag yàlla bu mu ko fekk moom daa ragal safara kay na jaamu yàlla te bàyyi yooyu muy def na jàll yu ma Macky Sall mi sa président bi xam dafa ragal dee ragal tàkk-tàkk te xamul ne safara gën a yaatu ah mu duggoon si oto yu mag yu tàpp léegi muy dem fële inauguration bi gis nga Macky Sall oto bi yor yow ngan di oto kat yow loo seen dara yow xamul ma métti si Sénégal daa am ñoo xam ñoom dëkk bi intéressé leen bu ñu xëyee jaay seen boutique rek pour ñoom fa la Sénégal yam doo leen wax si assainissement doo leen wax ci emploi doo leen wax si dara mais si dëkk bi ngeen bokk amul la benn njëriñ non mais non man maire mooy loolu ay gars nag naaj Sénégal su ma dee na xaral ma rey quoi dëkk boo xam ne dañ ne mi ngi dox ah dëkk boo xam ne dañ ne mi ngi dox jamonoy Senghor añ reer ndékki Abdou Diouf añ kii jamono Abdou Diouf añ kii añ ak ndékki waaye jamonoy Macky Sall añ kese gi mais lii waaye dëkk bi toj na mburu yi nag ay ma grand seen mburu yi war nañ ci wax de mburu yoo xam ne amul ñooxit mooy mburu yi dama koy wane lii dama koy wane gars yi Sénégal gis xoolal mburu mi mais mburu yi amatul ñooxit da lay kéemloo man sama yëf a dagga ah non mais mburu amatul ñooxit sama gars yi mburu am na ñooxit léegi mburu mais lii du ay mburu booy wax leen si te xool ñoo fi dax grève nag ay lii dañ ko war a waaye ah booy amul ay waxal ay mburu amatul ñooxit waaye mburu yoo xam ne amul ñooxit te un deux ngeen grève di yokk li lépp ko Macky Sall rek c'est à l'image du président mburu amatul ñooxit so les gars yi lekk tàppala parce que moo leen gënal mburu amatul ñooxit yaa gën a xam ne mburu amatul ñooxit li jënd bañ a dugub sax bu yaa njaay bi moo gën ah lépp Macky Sall la kay kër kay dafa xaw borom kër gi la am na est-ce que borom kër gi ñàkk ful la dëkk boo xam ne amatul loo lambe tam xarit bi nag laa gën a dee ba nga yow tam xarit bi moom xool tam xarit laa gën a dee yaa njaay tax oto bi dem barki sëñ Bamba yaa njaay tam xarit bi gars yi tam xarit yoon amuñu ceeb amuñu dugub looy saraxe temps yi mel daan saraxe mooy temps yi xam ne kër waañ bi day am saaku ceeb waaye léegi waa borom kër gi détail lay jënd bu xefe sa yore na 4 kilos borom boutique bi kooku lu mu lay saraxee ceeb moo tax biñu ne taajaboon wëllay ah bi naan taajaboon wëllay xam nga la am na si topp xam nga lan naa xam nga bi avant ñaan ñaari malayka la tas na barke sëñ Bamba dëgg bi tëj na taajaboon daa toog xool déggu ma dara ma ne yaay xanaa taajaboon amul mun ma am na sax de mais xale yi barke rasul non waaye dëkk bi toj na waaye barke rasul dëkk bi toj na ah non dañ naan dëkk bi dox na dëkk boo xam ne non mais lii c'est jamais vu dëkk boo xam ne nit ñi reeretuñu neex soow la ñuy reeree wala may ga ah mburu yi amul ñoo xit ah kër gu gis añ la ñuy taaj ah jigéen ñi seen far yi leen res xale yi la ñuy jox ndékki ñu ndaw yi añ bi moom boo tardé kenn du la may mais lii war nañ cee wax ah non li métti na Sénégalais yi sonn nañ jigéen ñi mënut a ñëw sëy parce que bëgg nañ ay greffage 75000 te léegi moom amul ay cadre maçon ya carreleur yi yëpp xam nga ki ne du liggéey journée 3000 dina ko jox non mais li métti na nag ah wàññeeku yooyu si population bi lañ bokk dama koy tuural ma wàññeeku yooyu si population bi lañ bokk de nga na jàll
non mais je te jure man sa président bi barki Rasulullah bi oto bi lakk Fuuta nag dafa réglé reculé boo xam ne marche arrière boo xam ne xalaatu moon ne ngéeñeen la nag moo tax bu muy dem masali du junne ay jox ma lan lu mu tudd yow oto yu kawe la yóbbu de da nga étage ba mu kawe Macky Sall ragal la dee nag moom tàkk-tàkk bu ndaw boobu rek mu ragal xam nga ne safara moo gën a nganda loolu dañ bañ a yërëm Sénégalais yi rek jàpp xaalis pétrole bi lekk man gis nga même Guédiawaye sax gis nga loolu naan ay dragon la ay may way boo demee Aliou Sall moo fa nekk di xarang lu naan boo demee naan Guédiawaye ay dragon Aliou Sall moo fa nekk di xarang boo demee yàlla ko biiram boobu mu mel ni yooyu noonu may bañ a tudd non da nga jàll may rey quoi